ñàkk kayitu juddu baaxul neexul wóorul am ko mooy li gën. xam jafe-jafe yi ci askan wi di dund moo waral premier magistrat bu commune bu Kayemor monsieur le maire Saliou Cissé taxaw temm ngir saafara ko. ubbi na mbindum kayitu juddu yi talaata fukki fan ak benn ci weeru avril dinañu ko tëj alxames fukki fan ak benn ci weeru mai atum 2023 maanaam fukki fan ak benn ci weeru tubaab yi ñëw. kon nag ñoo ko déggandoor monsieur le maire nee na mi ngi koy yëgal mboolem borom dëkk yi di ko yëgal borom kër yi di ko yëgal borom daara yi di ko yëgal directeur d'école yi di ko yëgal jigéen ñi ak ndaw ñi jaaree ko ci baatu askan wi muy Kayemor TV. mbokk yi am nañu weeru lëmm ngir am kayitu juddu toogaay jeex na ndax pexe am na képp ku amul kayitu juddu gaawal nga dem ca mairie ba wala nga dem ci sa borom dëkk waaye booy dem na nga ngànnaayoo 200 dërëm ak sa carte d'identité yaay ak sa bu baay wala seeni kayitu juddu. boo ko amul it jegeel seeni ndaw ñu wan la yoon ba sa coono ñàkk kayit jeex. mbokk yi kayitu juddu am ko àq ak yelleefu nit ku nekk la ñàkk ko jalgati àq ak yelleef la waaye gàllankoor bu mag la kon boog jógal dem wuti ko. ku ci bëgg yeneen di leeral wooteel ci 77 575 30 14 77 575 30 14. mbokk yi ñàkk kayitu juddu baaxul neexul wóorul am ko mooy li gën. manees ngeen di abonné ci seen chaîne YouTube Kayemor TV kàddu askanu Kayemor.